tey nag maa ngi ci villa Nitu Intérêt génnuma fi gannaaw nag ba ma dalalee ki nga xamante ne ndaanaan la léegi dama dalala ci beneen ndaanaan moom nag xàmmee ngeen ko ci écran bi miin ngeen ko aussi ci production yi nga xamante ne dafay am mu nekk acteur principal bi dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoo ak internet yi nga xamante ne ñoo ko Sidi laay wax wala Thiendella Fall wala bu ma ci wax rek man Thiendella Fall bi laa taamu de. ça va système maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare les différents réseaux donc di nuyu aussi équipe technique bi nga àndal yëpp di nuyu sénégalais yi di leen wax voilà waxtaan bi mën naa door. voilà sans plus tarder loolu la ñuy def dañuy daal di tàmbali suñu waxtaan comme ni ma ko annoncé woon tey Sidi la ñu dalal bu Nitu Intérêt mais nag ñi ngi ko gën a xam ci tur bi nga xamante ne moo di Thiendella Fall mais man nag damay njëkkee rek toujours ci li nga xamante ne moo di personne bi en personne ba pare soog a jàll ci kan mooy Sidi ba pare ñu soog a ñëw lu la dugal ci théâtre ak yooyu ñaari question yooyu laay tàmbalee ak yow. mënoon nañu wax ci personnage bi rek bàyyi personne bi parce que bu ñu naree wax ci personne bi wax ci personnage bi après émission bi day yàgg. te am na ñeneen ñu fi war a jàll. jafe na aussi wax ci sa bopp yombul donc Sidi c'est un Sénégalais c'est un artiste sénégalais c'est un jeune metteur en scène voilà donc ak kuy jéem di bind tuuti aussi voilà un jeune dramaturge noonu laa ko mën a waxee apprenti metteur en scène apprenti dramaturge apprenti acteur aussi apprenti comédien voilà boo gisee ma wax ko mooy c'est un métier boo xam ne c'est un peu compliqué donc matal ko yombul à chaque fois mbir yi mu ngi évoluer à chaque fois aussi am na lu bees lu génn donc nga war a réadapté wu ci loolu. donc lu ma nit di joué loo jiitaluma xaalis ci au fait ci samay projet sama image daf ma ëppal solo lépp damay xam li may joué lan la damay xam produit bi lan la ci lan lay wax est-ce que gis naa ci sama bopp d'abord parce que un personnage on le sent d'abord personnage bi mën na neex mais si tu n'es pas à l'aise ci personnage bi vaut mieux de ne pas le prendre je pense que loolu moo gën des fois ñu jox la personnage tu n'es pas à l'aise ci personnage bi pour man. honnêtement bul ko def man du ma jouer lu ma yëgul au fait du ma jouer lu ma yëgul mais quand on a discuté donc discussion bi jafewul woon trop vu que quand j'ai vu le scénario donc ça m'a plu neex na ma parce que man aussi j'aime visiter l'histoire du Sénégal bëgg naa produit yi nga xam ne dafay wax ci suñu histoire dafay wax ci li fi amoon démb dafay wax ci voilà suñuy valeur dafay wax ci suñu culture dafay wax ci suñuy ethnie donc loolu aussi pour man ñun loolu rek la ñu mën a jaay loolu mooy li gën a cher ci ñun donc je ne suis pas contre ma ñuy jouer leneen ñuy wane beneen aspect parce que àdduna bi yaatu na voilà donc li ñu mën a wane bari na li ñu wane non man du ma wax dafa yàqu parce que tant que ay nit ñu ngi def lu positif du ma wax dafa yàqu parce que aussi c'est des rôles souvent mais les Sénégalais souvent duñ def la part des choses damay gis dañuy juger artiste parce que dafa interpréter nangam donc même bu fekkente ne bindkat bi lii la bind artiste bi interpréter ko damay gis dañuy dal ci kawam gis naa depuis démb benn vidéo bu viral ñuy dal ci kaw Soumboulou j'ai dit non c'est pas normal ci Bété parce que Soumboulou dafa am baat bu mu wax teg ko ci ñaañooy j'ai dit non Soumboulou n'a pas dit ça maanaam dañ ko bind Soumboulou elle est actrice dafay interpréter rôle kese dañoo bind dafa am ko bind am ko réaliser donc Soumboulou amu ci benn part de responsabilité te aussi il faut ñuy xool quand on insulte bu ñu saaga Sénégal duñ saaga j'ai pas dit nañ saaga mais dama ni est-ce que Sénégal su société Sénégal duñu saaga si dañuy saaga da ngay toog sa biir kër des fois dégg kenn saaga benn xale yow wala yow nga saaga donc loolu bokk na ci suñu société quand on montre quelque chose c'est-à-dire bu ñu bëggee corriger benn affaire wala ñu bëgg a wan ne nit ñi lii dafa négatif mais il faut ñu wane lool après au finish ñu ne la noonu lii moo jur lii c'est-à-dire affaire waaso ko ñu nangu ko ñu bañ ko mu ngi continuer di am ci Sénégal maanaam nit ñi ñenn ñi ñu ngi bañ a ànd ak ñi ñenn ñi ñu ngi xeeb ñi loolu mu ngi fi donc ñoom bu ñu opté jouer ci loolu pour man c'est pas un problème mais pour ñu wan ci nit ñi pour nit ñi am ci jàngat tirer ci benn leçon de vie il faut ñu exposer ñaari situation yi s'il y a pas de contradiction il y a pas de théâtre s'il y a pas de conflit il y a pas de théâtre il faut conflit am mbir mi jaxasoo après au finish ñu tirer ñu ne ah lii lañ bëggul ngeen comprendre mais il faut ñu wane lu négatif wane lu positif diw dafa bañ nangam parce que ay raison am lii la mais ci mbañal gi nag am na ay éléments am na luy xew loolu c'est dans le jeu donc loolu aussi c'est inévitable est-ce que tu vois donc situation yi aussi il faut que public bi souvent di ko comprendre di éviter di tirer ci artiste bi alors que amu ci responsabilité bu bari amu ci sax responsabilité pour ne pas dire donc c'est ça man bon gis-gis boobu laa ci am. waaw donc personnage yu Thiendella donc
Thiendella géej la quand bu ñuy wax géej mooy Kayor dafa amoon ay lu ñuy wax ay dammel comme ni ñu leen di waxee les dammels du Kayor donc ñu mujj ci dammel yi donc Thiendella Fall moom ci la bokkoon donc mu nekkoon nit ñoo xam ne aussi ci histoire dañ leen xamoon ci ngor ci jom duñu fenn duñu wax lu dul dëgg duñu wax lu ñu gëmul donc lépp lu ñuy wax rek lu ñu gëm la te bu ngeen xoolee le personnage aussi di ngeen gis ne ku dëggu la il est véridique donc ku ñàkk caaxaan la nit kuy sàmmonte ak kàddoom la donc loolu aussi nekkoon ay valeurs yoo xam ne aussi daf fi nekkoon dañu gis ne aussi dafa commencé raaf ci Sénégal donc nit ñi léegi pour ñu wax lu dul dëgg nga baal ma ci kàddu gi pour ñu fen amuñu ci benn gêne nit ñi dañuy jàkkaarloog yow nii di la fen sans gêne souvent sax nga xam ne ñii dañ lay fen mais amuñu kersa di ko def nit ñi dañuy wor sans réfléchir nit da lay wor facilement du ko def dara après voilà nit day yàq nawleem après jeex na anyway donc yooyu nekkoon ay valeurs yoo xamante ne mag ñi daawuñu ko sax xalaat waxatu balaa di ko jëf donc valeurs yooyu aussi Alioune a trouvé nécessaire que mu indiwaat production boo xam ne dafay wane ñooñu pour rappeler aux gens aussi que ne Sénégal nii la mës di doxee donc lii aussi stabilité sociale bi lii daan na ci amoon na ci solo et je pense que lu ci bari buñ ko delluwaatee lu bari luy dal nit ñi ci réew mi wala dundin gu bari boo xam ne wala jëfin yu bari yoo xam ne ñu ngi koy jëf tey duñ ko def waaw duñ ko def quoi donc loolu aussi bokk na ci li caractériser personnage boobu et bokk na aussi ci li nga xam ne moo ma gën a neex parce que personnage aussi voilà c'est pas toi du yow mais aussi mën nañ la jox personnage boo xam ne nuroo ngeen quand je dis waaw du ma ne nuroo nañ à 100% mais je peux dire nuroo nañ à 80% loolu mën naa ko wax nuroo nañ à 80% su ma ko waxee mooy bari na lu ma gis ci personnage bi loo xam ne xam naa ne mu ngi ci man et pour man xëy na loolu bokk na ci li ma dimbale ba ma yaakaar ne boog rôle bi maa ngi koy tenir donc c'est pas facile du tout ndax histoire bi c'est pas moi donc amaana souvent tu joues loo xam ne musuloo ko dund dans ta vie on te fait jouer des choses yoo xam ne musuloo ko dund dans ta vie wala ñu dugal la ci situation yoo xam ne musuloo ko dund dans ta vie wala dans la vie naturelle doo ko defee noonu mais c'est un rôle tu es obligé d'épouser le personnage et d'interpréter exactement ba bañ a trahir aussi bindkat bi sa philosophie ak direction donc là loolu mooy travail artistique bi aussi mooy le fait que nga jël sa jëmm abal ko le personnage souvent Thiendella il est bouillant man tàng naa mais pas comme Thiendella des fois damay gis mu jël position yoo xamante ne nii bu mattee voilà man des fois ma jàpp waaye buñ ma ñaanee ma bàyyi mais Thiendella dina bàyyi mais difficilement donc am na lu ñu jege yàlla waaye am na lu ñu wutalee donc tu as vu léegi loolu soo ko naree def donc là c'est là où commence le travail artistique liggéeyu artiste bi foofu la commencé mooy man nii laa mel mais personnage bi melul nii man sama dox dafa gaaw wala man damaa sedd mais personnage bi dafa tàng donc jikko ji sama personnage bi soxlawu ko aw ma ko mais dama koy wuti abal ko personnage bi bii am naa ko dama koy abal personnage bi parce que personnage aussi dañ koy décrire ne la personnage bi nii la mel dafa gaaw a mer dafa ñàkk caaxaan bu mattee du yooyu lañ lay wax après élément yooyu moo lay permettre nga jouer mais yooyu dafa am jikko yoo xam ne yow am nga ko am yoo amul yi nga am da nga koy abal personnage bi yi nga amul da nga koy uuti ab bu ñëw jox ko personnage bi pour que personnage bi parfait mu complet voilà donc travail de chaîne bi entre personne bi ak personnage bi ak ni ngay duggee ci personnage bi aussi c'est comme ça c'est un travail foofu la liggéeyu acteur bi nekk nag loolu mooy li gën a jafe ci interpréter rôle mooy ñu indil la loo xam ne c'est pas toi du sa dund du sa vie souvent histoire bi dunduloo ko man histoire bi muy wax fekkeewu ma ko donc ci mbind laa koy interpréter donc dafa am lu may orientation yu ma bindkat bi jox ci loolu laay sukkandiku ak ni ñu décrire personnage bi ni ñu caractériser personnage bi ci yooyu laay sukkandiku pour am ay éléments pour mën a jouer voilà. voilà ñu gis ne personnage bi yaa ngi koy réussir nag nga nopp sa première dame lool mais tey wurus yi la tàmbale ba doo mujj takk ñaareel tamit nga xaar ci biir série bi. loolu nag yaakaaruma ko xaw ma nag mbind mi fan lay mujjee waaye en tout cas daal li ma mën a wax internet yi ñu seetaan mooy Thiendella ku ñàkk caaxaan la Thiendella nit ku dëggu la Thiendella ku jub la Thiendella ku bëgg soxnaam la te it soxnaam jaral ko lu nekk waaye nag lu mu defal soxnaam rek soxnaam jiine ko lu ni toll parce que am na épisode bu mu koy wax ni bi may nekk étudiant da nga daan liggéey mbindaan yow di jël sa xaalis di ma ko jox ma ci faj sama soxla boobu mënaluma sama bopp dara ma yor benn pantere donc c'est juste pour dire aussi que ne c'est des valeurs yoo xam ne pour man c'est important ngor dafa am solo nit du fàtte démb
des fois nga partagé ak nit dafa am moment yoo xam ne soo ko partagé ak nit bu la dara soppi ci àdduna dafa am loo xam ne gis nga wëllëre dañ naan sàmmatuñ ko mais lu jar a sàmm la c'est très important gis nga am na loo xam ne pour man nit ki soo ko defee tëdd nelaw sax war nañ xool yow sa nite fan la nekk ci yow donc nit ñi nañu bàyyi xel donc li ñu partagé ak ñenn ñi quel que soit suñu situation lu muy mën a doon après waaw ñu bañ a fàtte démb parce que démb dafay le fait que ñuy xalaat souveniru démb yi daf ñuy forger ci lu baree bari ñu xam ñun ñooy kan kuy fàtte du ju booy fàttaliku donc booy fàttaliku rek njuumte du la yomb voilà bon kàddu gi mooy di leen sant di leen gërëm ci wax dëgg yàlla occasion bi ngeen ñu jox ñu mën a waxtaan ak internet yi nga xam ne souvent dañuy safoo di profité occasion bi aussi di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy woo un peu partout fu ne ci àdduna bi dañ lay woo di apprécier série bi surtout je vois que le Sénégalais bëgg nañ ko et c'est le plus important